sëñ Mansour nee na taalibe tijaan buy xaddoor di nelaw dañuy jël tiyaaba keneen kay jaamu yàlla jox ko. maam nee na taalibe Cheikh Ahmad Tidiane julli timis ñu ne gannaaw mu dóor ba gàpp dafa meew mu naan jaaxaan di nelaw di xandoor jaamu yàlla bi julli timis di julli di weer ba fajar yàlla malaaka mi seetal ma waajee lu mu doon def nu mu toll ni téeméeri junni de wala juróom-ñeenti téeméer ci tuyaaba def na koo def yàlla ni kon nag yóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw te jël ci benn jox ko mu ñami bëtam keneen ki su ko neexee ñëw su ko neexee du ñëw su ko neexee tardé su ko neexee absenté mu jël salaire ki nga xam ne moom da doon xëy di gontu chaque jour every day daawul tardé mu jël salaire am daal di koy yor kee nga xam ne moom du xëy heure du gont heure. est-ce que xam nga lii soo ko teguloo tijaan bëri dañ naan yow yaa ko sosal. comme d'habitude daal jëni. benn waay dafa ma woo. et encore il est capable de dire que vidéo dañ ko tëddee. merci mu ne ko wax de benn waay dafa ma woo keroog mu ne ma mu woo ma quoi ñu waxtaan mu ne ma non man parce que moom jabar ji quoi jabar ji nag jabar ji moo gën a comprendre mu ne doon moom naa ko ñun dañuy kii rek naa ko ñun dañuy sos rek même bu ñu keroog ba ñu defee ci salaatu faate da Cheikh boo wax li mu ne waaye ñi dañuy sos rek dañuy far rek mu ne mais ba gars yi duggee ba tijaan yi duggee di jéem a naan non waa lii moo ko wax mais fi muy waxee ngeen comprendre wala lii la ci namm nee na moom boobu la paree ci bagage yi parce que dafa jàpp ñun lu ñuy wax yëpp dañuy wax créé ñu doy soo mais nee na ba gars yi duggee di jéem a laaj kii naan non fu muy waxee la lii mën naa ko film lii man mën naa la ko expliquer nee na moom ci la paree ci bagage yi. waaw xam ne kon lii lu sax la si ñoom quoi. comme moom liirul sax moom la sëñ bi wax léegi moom comprendre sax maanaam moom mu ngi ci tijaanisme bi mu ngi ci salaatu faatiha bi xamul salaatu faatiha bi mu dikkee xamul kan mu ko indi xamul fa la jógee. yaa ngi boo demee Sénégal tijaan yi de la masse yi ñu tijaan yi famille nit yi de manière générale tijaan ba leen laajee Cheikh fu mu juddoo dëkk bi c'est Algérie Aïdul Madi ñu bëri xamuñu ko. si ñu bëri jàpp nañ peut-être benn marocain la woon Fass daal jàpp nañ ko et encore wala laaj ban dëkk la judd dëkk ba nu mu tudd Algérie ñu bëri xamuñu ko te tijaan de la masse dañoo nekk si benn yoon xamuñu si lu bëri. vraiment da ngaa judd ñu yaru la si rek ñu yar la si waaw léegi lu nekk si biir bien sûr duñu la ko wax. yàlla jubal quoi. ba ñoom tam nag parce que Sénégal dañuy topp ma diggante doole rek ndeysaan duñu xam lan mooy dëgg ku wax nañu saaga la ku wax ñu saaga la nag mais xëy na lii preuve la lii boo ko tegee ba ñoom ñëpp ñu gis ñu xam dinañ xam ne ndeke ñun lépp lu ñu leen di wax du ay sos. ñoom ñoo ko waxoon dëgg fa yàlla day wax ba pare au lieu gars yi utiliser seeni xel mais gars yi dañuy reetaan quoi maanaam sëñ bi wax dañuy kontaan sëñ bi wax na. xam nga lii waxu dof la dañu wax dëgg lii waxu dof la lii même ku jàngul sax ku jàngul ñu ne la tiyaabay kii di nelaw dañ koy jël jox ko kee di jaamu yàlla yow boo xamul dara sax boo jàngul boo muusa nga ne war xam ne lii ay nar la lii du dëgg mais benn waay mooy ñëw léegi benn taxawalkat mooy ñëw léegi ne la non fu muy waxee comprendre ko déggoo fu muy waxee pourtant wax bu leer la de. mooy taalibe tijaan bu lekk ba suur teg ci kaf ak meew dem tëddi nelaw di xandoor kee di jaamu yàlla di julli di jaamu yàlla di werdi di julli di jaamu yàlla yàlla ne ko xoolal ñaata la def mu ne waa ji de am na ay xaw ma lan ñetti téeméeri ndàngam xaw ma lan xaw ma junni la xaw ma lu wax xaw ma mu ne jël ko nga jox ko taalibe tijaan bee di nelaw te waa ji jëf-jëf ji moom jëlal benn rek jox ko muy ñamu bëtam moom te moo jëf-jëf ji de. waaye moom ñamu bët lay am kabbiru ala Sénégal arbaan Sénégal bu yeboo ngeen jullee ko ngeen kabaar ci Sénégal ñeenti kabaar ngeen suul ko quoi léegi ñii toppee ñii ñooy jàpp nit ñi di leen menacer di leen tëj di leen indil ay problème quoi te ñu bàyyi fi ñoom seen ñu ne weng quoi yoo xam ne bu ñu taxaw quoi. léegi nag benn waaye nag moom mënul comprendre nga ne sëñ Mansour wax lu wax amul mënu ko comprendre quoi pour moom sëñ Mansour benn malaaka la quoi. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.